asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi bàyyi xel Sénégal sunu yitte média ñu ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen bu baax kenn ku ne rek fekk nañ la fa nga toog ne la ñabb loxo di la màggal bu baax di nuyu waa Njaay Kunda sama dëkk di nuyu waa Kër Saalum Diané sama chef lieu commune di nuyu sama maam bam ba nekk di Thiantouré di nuyu sama yaay fa nekk ñoom ñëpp samay nijaay waaye di nuyu sama yaay ak sama papa di nuyu ñëpp di jaar sama soxna bu baax a baax ak sama taw bu jigéen boobu di nuyu waa Yoff Layen ba Tongoor waa Parcelles 1 ba 26 di nuyu waa miiru aéroport bi yëpp mécanicien yi fa nekk ku ci mel ni Aliou Diom ak nga xam ne moo di Sarr waaye di bëggee di màggal bu baax a baax taximan yëpp ku ci mel ni Omar Fall ñu koy jaar baax di màggal di jaar tam Njaga Njaay yëpp ku ci mel ni Talla Fall tamit ak nga xam ne moo di bàyyi seeni mu daw di ñaan sunu papa bàyyi seeni mu mag yàlla na ko yàlla yëkkati ci jàmm. mbokk yi dañuy waxtaan tuuti ci li wàllum politique ak manipulation bi nga xam ne nii gis nañ ko ci wàllu politique bi ak tappale gi nga xam ne nii gis nañ ko ci wàllu politique bi ak yenn ci ay opposants yi nga xam ne nii bëgg nañu opposé wu te amuñu programme amuñu xam-xam amuñu vision léegi seeni opposition ci leen rek lañ ko bëgg a teg ci manipulation ci kere ay wax ci sosol doomu jàmbur ji ci sosol ci wax nit ci bañ nit ci en nit ci loolu la ñu bëgg a taxaw politique. ma ne politique programme la da ngay teg programme boo nekkee opposition da ngay teg programme Ousmane Sonko ba muy opposé dafa tegoon programme kon yow bu fekkee ne ab opposant nga da ngay teg programme bu leer ne lii mooy sama programme te ci lii laa nar a opposé wu te ci lii laa bëgg a jël réew mi chaque jour nga yeddi ci sénégalais mais yow lenn mooy sa problème mooy dafa am koo xam ne dama ko bañ te dama bëgg ñu jëlee ko ci gouvernement bi te yow xam nga ne loolu nga bëgg mënul nekk te du nekk. donc loolu la ñuy wax rek ku ci mel ni Thierno Alassane Sall ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xurum Xaax balaa muy dee mu ne nitu dëgg te nitu manipulateur la ku ci mel ni Farba ku ci mel ni nga xam ne moo di ki nga xam ne moo di Idrissa Seck borom Thiès ak waa APR yi nga xam ne nii gis nañ leen ñu ne wuy yaay yooyu dañ leen di jaay doole ci Thierno Alassane Sall lay njëkkee. Thierno Alassane Sall soxoro ko dab Thierno Alassane Sall xol bu bon a koo dab Thierno Alassane Sall mbañeel moo ko dab Thierno Alassane Sall ci ñàkk nangu moo ko dab waaye Thierno Alassane Sall li ko dab métti na ba yegg ca lool mooy nit koo xamante ni manipulation dong ci ngay dox guddi ak bëccëg kilifa boo xamante ni du wax waxu kilifa du def defini kilifa ndax bu fekkee ne waxum kilifa ngay wax dangay dem leen pass internet wala boo pass Facebook Thierno Alassane Sall ngeen gis yu ñàkk fayda yu muy publier c'est de l'amalgame c'est de la manipulation kese ci la Thierno Alassane Sall nekk mu nekk nit koo xam ne nit ku dangereux dans ce pays dama ne Sénégalais yi faaw ñu xam ñu ràññee ñii Thierno Alassane Sall Badara Gadiaga du ma tudd sax ñeneen ñi du ma leen tudd parce que tekkiwuñu dara ci réew mi du leen tudd dégg nga Badara Gadiaga ak ki nga xam ne ni moom mooy Abdou Karim Gueye Xurum Xaax mais gis nga ñii ku leen moytuwul ci réew mi c'est des manipulateurs c'est des nit ñoo xam ne nii dara ba daree booy duñ ko wax mu nekk dëgg donc nag en ce moment ñun patriotes yi faaw ñu yeewu ñu bañ ñu dugal ci yenn erreur yi ñii ndax seen wax waruñu mën a yóbbu ba ñuy am yenn kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati te du yoon kon nag faaw ñun sénégalais ñu yeewu bu baax xam ne ñii c'est des manipulateurs ay naafeq lañu réew mi ñorul leen seen bopp leen ñor Thierno Alassane Sall dañ naan boroom xam-xam la mais depuis l'apparition de cette assemblée nationale ba tey Thierno Alassane Sall waxul benn xam-xam man de dégguma ko ci moom demal page Facebook am yaakaar da boo ko seetaan da ngay yaakaar ne non kii ku xamul dara ci politique mooy nekk nii dagg ay vidéo dugal ay vidéo Ousmane Sonko di wane ne man nangam dem bind sa benn lettre ne déposé naa loi d'amnistie pour ñu amnistier li nga pour ñu dindi fi li nga xam ne mooy di loi d'amnistie tappale la manipulateur la donc moom moo tax biir hémicycle assemblée nationale ne Ousmane Sonko moo ne fonds politique dafa araam te Ousmane Sonko musul la wax fonds politique dafa araam
caisse noire la wax dafa araam te bi mu ne caisse noire dafa araam pourtant ñoom ñëpp loolu lañ dagg de caisse noire dafa araam loolu ñoom ñëpp loolu lañ dagg di ko partagé te pourtant bi mu ne caisse noire dafa araam am na lu mu ci teg lu tax ñoom waxuñ ñu ci teg lu tax ñoom kenn du yegg ci li Ousmane Sonko détaillé li nga xam ne mooy caisse noire parce que dafa leen ne caisse noire dafa araam lu tax mooy dafa araam parce que ay doomu sénégalais la ñu corriger seen alal jox ko kenn nit soi-disant président de la république ne ko yow kat alal ji ñu la jox am nga ci droit loolu bëgg def ko ci kenn du la contrôler bu la neexee taal ko bu la neexee mayel ku la neex def ci lu la neex cour des comptes du la topp gendarmerie du la topp police du la topp benn cour de contrôle du la topp kenn du saytu xaalis bu la neex lu la neex def ko ci Ousmane Sonko ne loolu mooy araam te loolu lu araam la réew mu ndóol lu mel ni Sénégal ñu mën a jël ay centaine de milliards ne ko lii yow yaa ko moom def ci lu la neex ba pare dañ koy se remplacer par des fonds spéciaux boo xam ne nii day am ay nit ñoo xam ne nii ay magistrats la jógee cour des comptes am ay partisans yoo xam ne nii biir Pastef la ci bokk am ay nit ñoo xam ne nii opposition bi la bokk ñu jox leen ko ñu saytu xaalis boobu noonu lu tax doo yegg ci loolu nga yaakaar ne mën nga ñu manipuler ñëw ne yow yaa noon caisse noire yaa noon fonds politique dafa araam waaye comme man mën naa kaa lekk fondé nangam ak nangam manipulation tappale dong ci la Thierno Alassane Sall nekku ci dara te moom moo wax ba baar boppam moom moo fi noonu ne Macky Sall da koo santoon pour mu def nangam mu lànk moom moo démissionnel boppam barki démb Njaay gars yi génn nañ ca baar nga ne Macky Sall daf ma doon signalé nangam ma bañ mu dàq ma kon enfin Macky Sall moo la dàq c'est pas démission xoolal contre-vérité yooyu ngay wax rek bala ngay dee ñu dem daggale benn vidéo Ousmane Sonko ne ne Ousmane Sonko dañ ko vaar kenn mënu laa génneel vaar normal ci Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko bi mu dalee wax ba léegi lépp lu mu ñu waxoon sénégalais yaa ngi ciy teg bët benn par benn nga bëgg nga bañ nga mu nangu ak nga ñàkk a nangu ko ci yem kon Ousmane Sonko lépp lu mu ñu waxoon ñu ngi koy gis ñun kon amul kenn ci yéen ñi ku ko mën a manipuler yow Thierno Alassane Sall bi Macky Sall di rey sénégalais yi foo nekkoon bi Macky Sall di def lu ko neex ci réew mi yow ana nga woon foo nekkoon fan nga nekkoon wala nekkoon ci réew mi bi Macky Sall di tëj askanu Sénégal foo nekkoon bi Macky Sall di jiiñ conseil constitutionnel corruption yow foo nekkoon kon yii ngay def arrêté ko bi Macky Sall di barricade kër Ousmane Sonko 55 jours bu ñuy toj otoom yow ana nga foo nekkoon yaa ngi rangé wu sa lal ba parce que ñemoo dénoncé tu n'as jamais osé de dénoncer les bavures de Macky Sall mosoo ko taxaw ñii taxaw défendre jàkkaarloo Macky Sall li nga bëgg duñ ko nangu buumu njaamel bi nga dëgg takk Sénégal yi duñ ko nangu ba jëlee fi Macky Sall yow nga tey ngay am fit ñëw taxaw Assemblée nationale di manipuler Thierno mënoo ñëw manipuler say wax duggul fenn si ñun amul fenn fu mu dugg si ñun xam nga man dugg xam man boo bàyyi sax mu duggoon si nopp mais dafa duggul sax si nopp ñun suuf la boo nekk nii mu naaw fa lañ la teg yow teguñ la fenn te li ngay wax dara lañ ci gëmul manipulation ak tappale ci nga nekk ak mbañeel gu mat sëkk mais seen buuti yi mooy génn mais Ousmane Sonko moom vous êtes là avec lui ngeen di dee ngeen di bëgg ngeen di bañ yéen ak Ousmane Sonko fi nekk te bu ngeen yaakaar ne seen wax ji mën naa tax jëlee ko Assemblée nationale yéen a ngi nax seen bopp manipulation boobu du jàll parce que seen intention yëpp seen problème kenn la mooy Ousmane Sonko mais dafa jeex naafeq dafa jeex tappale jeex na ci réew mi lu leer laa lay wax nii kenn dootu fi sàcc alalu jàmm waaye yow nekk fii di manipuler guddeeg bëccëg beneen bi damay ñëw ci Abdou Karim Xrum Xax du ma fa rey sama temps ndax dafa nekk nit koo xam ne nii danga naan Abdou Karim Gueye mi lan lay xeex nitu dëgg boo xam ne dafa mujj nekk nitu koo xam ne ni nitu manipulateur la Abdou Gueye Xrum Xax nitu dëgg da nga war ci yokk ne Abdou Gueye Xrum Xax nitu manipulateur bu bon nga danga mën a manipuler di wax loo xam ne tout ça c'est de contre-vérité li nga wax amul Ousmane Sonko mosul la wax lu mu deful kon bi ngeen taxaw fii ne dañ koy vaar loolu mooy tappale
Ousmane Sonko lépp lu ñu waxoon depuis 2017 laa la wax ni seen ñun ñu ngi ciy teg bët ñun ñu nekk gars yi fii ñu ngi ciy teg bët bu baax a baax kon est-ce que yéen mën ngeen ñu manipuler parce que seen wax duggul ñu fenn gëmuñu ko. Abdou changer tuuti sa dund nit koo xamante nee na moom ku ñëw mu opposé la tey ñii nga toogal ni gëmoo leen bu subaa nga xalal leen maam nit day am conviction nit day am ngëm-ngëm te yow amoo ci dara nga yaakaar ne man nga ñu manipuler ak Ousmane Sonko wala nga yaakaar ne man nga ñu jaxase ak Ousmane Sonko loolu Abdou Karim Xrum Xax bu fekkee loolu ngay seet pour jéem a conflit créer benn conflit entre ndaw ñi ak Ousmane Sonko loolu moom bee boo nga teel cee génn ndax loolu mënu nekk teel cee génn Abdou Gueye foofu laa yem ci yow manipulateur bu mag nga mais dara doo ko am damay jëw ci màgget ma xut bi daas mii ñu naan ko Idriss Seck xam ne ba mu juddoo ba léegi mu ngi politique nee na wuyaay yooyu day créer benn mouvement pour ñëw kon jàkkaarloo gouvernement bi dama ne ko demal sax nga créer loo mën na xalaat ci création rek créer ko nga ñëw Idi gouvernement bi du xama kan mais du yow la ñuy tiit du yow la ñuy tiit de amul kenn ku gouvernement bi di tiit wala ku leen mën a teg pression ba ñu def liggéey Idi barki dem moom Njaay yaa fi taxawoon ne ndomba tànk soxluwuma ko ndomba tànk bu ñu ma nomee li ma askan wi jox laa bëgg tey Macky Sall woo la jox la ndomba tànk benn Macky Sall nee na li nga yow gëmoo sa kàddu doo sàmm sa kàddu beneen bi nga ñëw di dénoncer xam aux collectivités territoriales xam ban ci institution yi Macky Sall woo la ñëw jox la loolu ba tey Macky Sall mu ngi wéd wax sénégalais ne waa jii de mu ngi leen bëgg na ne dafa bëgg a nekk président mais gëmul ay kàddoom nga ñëw créé fi mburoog soow jàpp ne man nga yàq lenn ci gouvernement bi Idi ñaari picc mënoo koo dajale ñii di la topp nii di wax ni wallaay ajib sa poste bi dong lañ topp mais toppuñu la gëmuñu la sax ñoom gëmuñu la te yow war ngaa xam ne nit ki bu fekkee gëm na ma xam naa bu fekkee gëm ma xam na ñii gëmuñu la parce que li ngay wax dara moo ci nekku Idi Idrissa Seck ñëwal ñu lay xaar beneen bi may terminer sama propos mooy ñi nga xamante ni jom yeewul ci ñoom kersa yeewul ci ñoom muy waa APR ndax bu fekkee ne jom mu ngi ci ñoom du ñëw assemblée nationale bu fekkee ne jom mu ngi ci ñoom du ñu wax ci réew mi bu fekkee ne jom mu ngi ci ñoom du ñu toog plateau naan réew mi nangama nanga te pourtant lépp lu ñuy dund actuellement c'est gouvernement wu Macky Sall moo ko teg parce que benn Macky Sall ay sàcc la doon encouragé boo sàccee mu encouragé la boo randalee mu encouragé la yow daa alul réew mi dee ko jël lekk ngeen cëxa-cëxatee suufu réew mi cëxa-cëxatee alul réew mi ba pare bëgg ñee ëppi làmmañ loolu mënu nekk lépp lu ñuy dund actuellement dans ce pays c'est grâce à Macky Sall moo tax Macky Sall ku ñu war a jëli la man de loolu laay wax chaque jour Macky Sall ku ñu war a jëli la mu ñëw teg ñu teg ko ne ko tous ces bavures là dans ton règne wax ñu lan ak lan la ci nguuru Macky Sall rek ngay gis ay milliardaires koo tudd ñu ne milliard koo tudd ñu ne milliard doo dégg million léegi kooku nag mooy taxaw naan wuyaay yooyu nangam ak nangam ak nangam ooy yéen da ngeen yàpp sénégalais yi yàpp sénégalais rawut ngeen dugal réew mi ci guuta dugal réew mi ci kàmb gi daane réew mi nërme réew mi ba pare toog dina ñaawal yàpp sénégalais rawul ngeen sàcc alal réew mi cëxat-cëxatee suufu réew mi cëxat-cëxatee alal réew mi màcc suñuy deret ba pare duñu ñaawal yéen da ngeen yëpp sénégalais yi yëpp sénégalais yi nag leen am na ci mooy gouvernement bi moo leen may lu ëpp
heure bii bu leen fekkoon ngeen di dem ak ñëw seen kër tribunal seeni kër kaso ba wallahi azim doo leen toog fii di nekk di def conférence de presse te pourtant Macky Sall lu war nañu wax CSM bii nii xaalis ba mu ko tabaxee fan la ko jëlee suuf sam sa jann fan la jëlee alal ji parce que li mu amul benn président bu ko am siège APR bi amul benn présidence bu ko am PDS ngi ni seen siège baa ngi gis ngeen nu mel parti socialiste yi dem la ngeen xool seen siège ba Macky Sall moo fi yor siège boo xam ne nii dernière génération la Macky Sall moo fi nekkoon président boo xam ne nii da doon créer ay milliardaires mais réew mi ñoru ko woon doon lépp ay bor ci ndoddu Sénégalais te Sénégalais xamuñu ko lépp ba pare te yow kenn xamul fan nga dugal xaalis boobu noonu ba pare yéen a osé toog ne wóoyaay yooyu dañ leen di jaay doole kan moo leen jaay doole yéen kenn jaayu leen doole yéen heure bi dana woon fekk ñoo leen di pamti dès l'instant Cour des comptes génn rapport bi yéen ñi ci ne yëpp war na leen di xam parce que ministre du finance la ministre nangam ak yeneen ministre tappale yu doon dugaloo ko génn ay créé ay emploi fictif ay créé yu kenn xamul yëpp yaakaar nañ ci yéen mën ngeen di gën a yeewu Sénégal yi mënul nekk yéen da ngeen def Sénégal yi quoi def lu leen neex ci réew mi tëj ngeen doomu jàmbur yi rey ngeen doomu jàmbur yi massacre ngeen doomu jàmbur yi ba pare toog di ñu ñaawal naan dañuy jaay doole naan dañuy dem CPI di wax Diomaye di fa déposé ne Diomaye def ñuy jaay doole ne CPI wax lan la ci CPI man lan la CPI man ci dossier parce que boo yoree alal réew mi CPI amul lu muy défendre ci lu nekk dëgg yéen waroon ngeen di ruus toog na da ngeen di conférence de presse yéen waroon ngeen di ruus toog ngay da ngeen di weddi Cour des comptes wala ngeen am lenn li ngeen di teg Diomaye wala Sonko ndax ñii dañoo am mérite dañoo xeex bi xeex jotee bi Macky Sall taxawee ci réew mi bëgg ñee teg nooteel ñii dañoo taxaw jàkkaarloo Macky Sall boobu ana ñeneen ñi ana ay Thierno Alassane Sall yi wax ni ñoom ñëpp ñu ngi range ci kanam Macky Sall bi Macky Sall di tëj doomu Sénégalais di def lu ko neex ci réew mi yéen a ngi ne cenn tey yéen a taxaw ne non dañ leen jaay doole parce que nangam na ñoo tey jaay leen doole ñii jaayu leen doole sax yéen wallahi azim heure bi feneen la doon fekk yàq ngeen réew mi cëxi da nga alal réew mi sàcc ngeen suufu réew mi sàcc ngeen lépp ci réew mi amul dara parce que lan moo nekkoon intention Macky Sall nee na ñii di ma remplacer xam na ne soo Diomaye mii moo koy remplacer waaye bu ñëwee du mën a fay benn salaire benn salaire laa wax du ko fay bu ñëwee du def dara bu dawalee 1 mois day démissionné parce que mënutu dara ci réew bi yéen intention boobu ngeen amoon mais doo leen ko am ay borom mi xam-xam ngeen jox réew bi te dinañ ci génn incha allahu rabbi manipulateur yi ngeen doon tappalekat yi ngeen doon heure bi fu mu leen fekkoon dugg si wala di ngeen xam ne lépp dëgg la mais nag ñun ak yéen gasta lay doon pied par pied dent par dent loo leen baatare ñu kopp ko ba kere ngeen dem yéen ñëpp ci kaso yi incha allah dafa ngeen jëm ñaanuñ ko kenn mais dama ne alalu réew mi képp ku ko saaj dañ kaa war a criminaliser détournement deniers publics mooy criminalisation dañ la war a atte comme atte raykatu nit man ngaa rey nit yéen man ngeen di rey nit ba pare toog ay journalistes yi mel ni Badara Gadiaga ay naafeq yu mel ni Badara Gadiaga ak yeneen naafeq ñëw taxaw ne leen di défendre lan ngeen di défendre gars yi ñi nga amaat kontaan bu baax jox leen dig daje beneen yoon ci beneen émission waxtaanu politique wala waxtaanu làmb lépp incha allahu rabbi dinañ ko def ci set bii di Sénégal Suñu Yitte Média ñoo ngi tuub bu baax di jégaluwaat ci kàddu yi di wax rek waa kuréel bii di waa APR ñoom dañ ñu mereel lool dañ leen mereel lool ndax ñëw bu suñu taatu biri def leen ne kon lii lañ leen indiwoon ci wàllu politique ak wàllu waxtaanee politique cant ak ngërëm ñeel leen ndaw ku ndaa bi nee ne fes